ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy seetaan Oxy 7 TV tey nag ñu ñëw fii ci Guinaw Rail Nord seet si fi benn responsable ñu gën koo xam ci la tigresse de Guinaw Rail muy Coumba Thiam war a séq ak moom waxtaan ci actualité ak li nga xamante ni moo aju ci législative yi nga xamante ni ci leen jëm du ñu guddal waaye dañ koy bàyyi mu nuyoo présenté wu ñu doog a dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum waa Oxy 7 TV maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar vraiment di kontaan fii si seen teewaay di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla merci. parce que ñu dugg directement ci li nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar ñu gis ni jamono ji jóge nañ ci élection présidentielle rek mu daal di tas ñaar bu mën nañoo wax loolu ndax ki nga xamante ne mooy Amadou Ba jiitu woon ci Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi formé parti boppam yan gis-gis nga ci gis dans un premier temps. waaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni alhamdulilah rabbi alamin macha allah loolu nga wax am na solo ndax àddina ak li ni mel ñoo ànd politique la te politique day jeexindu politique nag kenn ku ci nekk sañ nga defee nu la neex ak sa gis-gis kon damay jàpp ne moom suñu candidat bi woon bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar bokkoon ci mouvance présidentielle waaye bokkoon tamit ci alliance pour la république muy APR génn na kon ni nga ko waxee ni ber daaraam loolu dañ ko ciy ñaanal yàlla defal ko lu mu bëgg parce que moo xam la ko ca defloo ak la mu soob. merci nga bokkoo ci ñu wax ni daanaka alhamdulilah ndax daanaka dañuy deltu ginnaaw tuuti li nga xamante ne mooy présidentielle bi xaaj bu bari ñi nga xamante ne ñoo bokkoon Benno Bokk Yaakaar rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekkoon alliance pour la république ñëpp dañ koo lankaloon ci li nga xamante ne mooy tànn bi ñu ko présenté noonu. waaw ñëpp dañ kaa lankaloon mais du ñëpp ndax coalition Benno Bokk Yaakaar dafa yaatu na yaatu boo xamante ne si kenn ku ci ne. sa gis-gis ngay demee waaye sa xel ngay demee waaye aussi ndigal ngay jëfee man nag yàlla dogal na bokkoon naa ci ñi jëfee ndigal ndax son excellence monsieur le président de la république c'est Macky Sall maa ngi koy saluer au passage macha allah di ko ñaanal fu mu jublu ak fu mu nekk yàlla defal ko fa jàmm defal ko njabootam ak sénégalais bépp doomu aadama macha allah nit yi njëriñ la woon ci réew mi yàlla dogal na nag moom moo tànnoon Amadou Ba ba mu ko tànnee ci ndigal. ñun ñëpp ànd nañ jëfee li ni mel donc la nga wax dëgg la am na ñoo xamante ne si jëfeewuñ ko waaye damaa ne majeure partie bi nga xamante ne si xëy na ñu ngi déglu ndigalu kilifa wala ñu ngi xam liggéey ba nan la woon topp nañu ca ko ci mel ni man kon dañuy sant yàlla. est-ce que bokkoo ci ñi nga xamante ni daanaka bokkoon nañ ci lànk parce que daanaka li waral tey Amadou Ba daanu lu ci bëri loolu la ñuy wax nee nañ ñi nga xamante ne ñoo nekkoon biir APR ñoo ko doon xeex di voter contre pour moom loolu waral ñu ñàkk élection yi. waaw du ma ne xaaj bi ñëpp ànd ñu woon ak moom ndax Amadou Ba suñu Macky Sall monsieur le président de la République moo ko tànnoon suñu chef parti moo ko tànnoon su coalition Benno Bokk Yaakaar kantaan nag bu yàlla dogalee ñi ànd ñi ànduñu man gëm naa ni parti dafa am discipline waaye aussi ndaw day am kilifa kon sa kilifa bu la waxee jëfal da ngaa war a jëf kon nag ñi jëf nañ ndax kàddu kilifa waaye ñu jëful nag jëf nañ ngir lu leen neex te ñoom ñoo xam nañ ci jurlu ba mu demee noonu. léegi lan mooy ëllëgu APR ci ak Coumba Thiam la tigresse Guinaw Rail doore ko ci fii ci Guinaw Rail Nord. waaw ëllëgu APR moom du lenn lu dul jamono ji ñu ngi toog taxaw di déglu du xool di xam fan la wànnentu ji jëmee ak gëttam la ca des nag fa dëgg fa yàlla loo gis dafa am kilifa suñu kilifa mooy suñu seefu parti. kantaan nag ak lu fi jot a xew yëpp ñu ngi ne tekk di ko déglu ndax boo ne tekk wala yoon ñu ngi toog daal di ko déglu di xam fan la waane du mu jékkatam. boobu ba léegi Coumba Thiam toog di déglu daanaka 2008 ba léegi mu nekk ak alliance pour la république muy APR te amoo ci benn ndombal tànk mouvement bi daanu maanaam nguur gi daanu ba léegi muy jàpp naan dañuy xaar bi nag moom dafa am fu mu yem Coumba Thiam dafa naan. waaw loo gis nag dafa am àpp dëgg la parce que xaar daam fu mu yem kon ni nga ko waxee waaye bu wax leen pour wax la ni rek nit ku ne dangay tey boo ne tekki wan la yoon balaa nga naan naam danga cay ne ndax doo tëb ne dama nekkoon di nguur nu mu neexee ndombal tànk nu mu neexee kon ni nga ko waxee waaye taxaw fa nga war a taxaw nu mu neexee ñu jëf ko dox ko wax ko alhamdulilah rabbi alamin kon ni nga ko waxee 2008 ba tey ba yàlla dogal nag nguurootuñu
nga xam ne suñu classe gi kon nañ ko waxee ñun ñoo ci am woon dara négum ñu ñëw mën a ànd ak suñu xel ak suñu ngor ak suñu tey ki bakkan di déglu son excellence asamaan yi nga xamante ne si ñii doon nañ ci DG ñii doon nañ fi loo xamante ne si amoon nañ ko fi comme cër waaye amoon nañ ko fi comme taxawaay kon lépp nag ci jukko la ak ci jëfin ñun nag suñu jukkoo ak suñu jëfin dañuy permettre ñu ne tekk bañ a yàqamti bañ a gaawtu bañ a jëf lu jëfuwul waaye aussi bañ a wax lu waxul loolooy tax suñu borom roof ci ñun ndimbal ci suñu taxawaay waaw macha allah. tudd naa ko sànq ginnaaw raay Nord nekk commune boo xamante ni daanaka ki fi nekk daanaka Benno Bokk Yaakaar la bokk rawatina Alliance pour la République mu APR mais for nañ ci yooyu béy ni déggoowu leen yéen ñi nga xamante ni yéen a yor mouvement nekk fi di Koumba Thiam la Tigresse ginnaaw raay. non ñàkk ñoo déggoo ça veut dire que ni nit ku ne ak la muy jëf waaye nit ku ne ak la muy doxal xëy na jëf yi ak doxalin yi moo wute. te jëf nag ak doxalin bu wutee malentendu dina am. mais ci malentendu bi lépp ci cadre liggéey la après kenn ku ci nekk bu nangulee moromam rek gëm naa ni retrouvaille dina am. waa question de ñàkk nankulante la. kon lu waraloon xeex bi ak dem ba foofu tas seen réunion ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kii bi. ñàkk nangul la ak ñàkk bañ a jox nit cër waaye nit bu moomee cër nga jox ko cër wàññiwul dara ndax sukk du tee boo jógee yóbbaale say oom waaye nag bu fekkee defoo ci loolu foo jaar man ku ma joxul sama cër man ma xeex sama cër ba jël ko sama bopp ku ma jox sama cër nag. ma jël sama cër téye ko ba joxaale la loo xamante ni si yow sax yooyu woo ko ndax man fa ma lay tatagale la ak fa ma lay teg. Koumba Thiam defoon na sortie wax ni daanaka génn na APR ndax li ko waral mooy daanaka dañ ko boolewul ci coordination bi fii nga xamante ne mooy ginnaaw raay Nord loolu ndax mën nga ci dikkaatal. waaw loolu lépp ay jafe-jafe la woon waaw bañ ak laa mi ñëw dëkk am na yenn comportement yoo xamante ne si nit bu la ko defee foo jaar fa dëgg fa yàlla am lu la naqari. nit nag la ko naqari da kay manifester Koumba Thiam taxaw na génn naa APR génnuma APR sama mécontent laa doon manifester léegi nag loolu bu amee ba retrouvaille am wala loolu bu amee ba fa dëgg fa yàlla kon ni nga ko waxee mu demee noonu te teewul it coordination bi sax même ci élection yi passé dew ma dara ci coordination bi ndax joxuñu ma ci sama cër pour dire vrai joxuñu ma sama cër xaalis campagne bu duggoon gisuma lépp luy activité takkeew ma laalew ma mais bëgg son excellence moo ma animé ba nga xam ne taxaw naa battre campagne ba nga xamante ne si macha allah damay naan alhamdulilah rabbi alamin ne doon ko pett nañu man def naa li ma war a def ndax asgor day def la mu war a def du mu am jël. kon it topp ma woon ñooñu ñàkk maa jox sama cër ñàkk maa fulaal ñàkk maa fay daal ñàkk maa sédd ak ñàkk wane sama taxawaay ba ñu defee na leen neex waaye man sama jëmi bopp wane naa sama taxawaay. wane naa sama dignité wane naa sama gëm-gëm waaye wane naa sama légitimité ak sama engagement ba samay propre moyen laa doon campagne ci élection yi passé borom bi subhanahu wa taala rek laa koy seedeel ak ñu xam kon nag pour wax la ni sànq fa nga waxee ni parti bi déggoo dara gisoo dara nga toog te am na ñoo xamante ne si dem nañu kon dama lay wax rek ñu mën kott amuñu mbaam sama waxu démb bi mooy sama waxu tey ñëwaat na ñu mën kott amuñu mbaam parce que négam ñu ci amul dara amuñu ci lenn meluñu ci nenn ñoo mun a am ngor ànd ak suñu tey ak suñu bakkan ànd ak fa dëgg fa yàlla te gëm yàlla ak palmarès bu rafet ñu ne tekk dinaan son excellence dañuy déglu kon koy xam nga ni kay tane gi wasaana alhamdulilah. ñaari responsable jóge fii dem topp ji Amadou Ba kenn ki ñu mën cee lim su koo xamante ni sa góor la sa lépp la daanaka ndax consulté ngeen waxtaan avant mu dem ci Amadou Ba muy monsieur le ministre Issakha Diop. waaw monsieur le ministre Issakha Diop ma ñaanal ko gërëm ko sant ko ci ànd ba ma àndoon ak moom ci ànd bu rafet macha allah ci département Pikine la nekk jëf ji dox fi wax fi ñu naw jukkoom naw liggéeyam ay aussi naw parmarasam kon kooku jar naa nuyu jar naa sargal ak lu mën a xew politique la kenn ku ci ne da ngay gis la la neex nga dem ca da ngay gis la la doy nga dem ca kantaan nag nit a ngi jóge fenn dem fenn fi fa mu jóge moo xam la ko fa jëlee waaye fu mu dem it moo xam lu mu fay wut. loolu lu tax yàlla ko fa yàlla may moom sa nit la sa xarit la daawul def dara te waxu la loolu lu tax question bi dugg ñii est-ce que consulté na la woo na la waxtaan ni la kat dama am jël décision dem ci nangam parce que ànd ngeen ànd bu yàgg daanaka daawoo dugg ginnaaw raay wax Koumba Thiam te ne woo ki nga xamante ne mooy monsieur le ministre Issakha Diop kon loolu laay laaj question bi loolu la. waa xëy na nit mun na def loo xamante ne si sax amaana ci xel ak ci xalaat
kooku mun na ba ñu consulter ku mel ni Koumba Thiam parce que question de choix la moom la mu choisir la defi xëy na Koumba Thiam nag choix ba mooy man a respire APR lu ma am jël wala ma toog ba xam fan la war ne du mu jéggi itam kon nu ma la ko waxee loolu dafay am solo parce que Koumba Thiam responsable la de n'importe qui te ku ñuy fëkk bu koo xamante ne si aussi da ngay tëb rek ne nii la te amu ci xalaat wala amu ci gis-gis bu amu ci gannaaw man tarkaala macha allah dama di borom gannaaw nit nag boo amee gannaaw lépp looy def na nga xam ka ca am cër nga jox ko cër waaye na nga xamit ka ca war a bokk nga boole ko ci. merci. tey keneen gi ci topp mooy honorable Awa Niang moom nga xamante ne moo jiite woon jigéen ñi ci wàllu département bi tey kan ngeen joxoñ wala tey ba buñ doon tànn tey li nga xamante ni mooy responsable des femmes ndax candidat nga fa. c'est-à-dire ci APR ndax kenn jiitu la fi tamit. waa kenn jiituwuma fi loolu la yàlla dogal mais pour wax la ne rek loolu beneen page bu ñu ubbiwul la page ba tëj ñu war a tourner beneen page léegi page boobu ñuy tourner nag ça dépend ñi nga xamante ne si ñoo am taxawaay waaye ça dépend ñi nga xamante ne si ñoo am bëgg-bëgg fi ñu toll nii question de taxawaay la ak bëgg-bëgg taxawaay bi mooy est-ce que ñoo dañoo taxaw tey pour APR rek. loolu dafa mat a sédd président dafa war a xam-xàmmee ràññee waaye aussi ña taxaw pour APR rek est-ce que taxaw nañ pour bëgg kon ni nga ko waxee loolu waxtaan la bu waxtaan jibee nag lu ne xañ na ci waaye bu waxtaan jibee it kenn ku ci nekk xëy na ca ka nga doon ndax nit ku nekk nag yaa xam sa bopp ñàkkul ni. waaw yow nga wax ma léegi ni ma lépp la suñu kanam coordination bi nga xamante ne nii moo nekk fii sa commune yow tudduñu la ci taasuñu la ci duñ la woo duñ la yëgal fond sax bu duggee ci commune bi duñ la yëgal kon loolu nan ngay mën a maanaam xamee information bi nga xamante ne nga am ci parti bi loolu tamit jar na taxaw. waaw ñoom kon ni nga ko waxee lu xew yëguma gisuma tinuma mais loolu waru mën a tax man ma ñàkk bañ a doxal samay mbir sama légitimité sama engagement sama responsabilité waaye aussi sama leadership man maa koy doxal kenn du man woo man ne man fii ngay jaar ak nee ngay def ndokk ba ma amee matu xam na may taxawee ak na may gérer moo tax loolu fa dëgg fa yàlla conseil mu ko sax comme ne lu war la wara lu jaadu la parce que lu war ak lu jaadu nit moo koy xam kon tey bu fekkee nag nit xamul loolu rawatina collectif man sama jëmee bopp nag ma xam li ma bëgg nag kenn ku ci nekk xam nga li nga bëgg. ndax mën nañu xam Koumba Thiam coordination communale wala départementale kañ la ci gëj. yàgg na depuis élection ba tey amuñu benn retrouvaille du communal départemental depuis élection présidentielle yi jàll ba tey. amuñu benn coordination bu doxal ci la ñu nekkoon amul du communal du département. léegi nag ñu dem ci li nga xamante ni mooy actualité ki nga xamante ne mooy président Diomaye ku ne xam ne jamono yi passé dégg nañ ko mu def déclaration wax ni tas na li nga xamante ne mooy assemblée loolu dans un premier temps ban gis-gis nga ci am. ñàkk kaa rafetlu ndax avant tas bi am na lu ñu jàppoon pour PM ñëw fa dëgg fa yàlla li nga xamante ne si ñëpp moom lañ doon séntu ci moom bu yàlla dogalee lu 12 bi. ñu ne président dafa war a def discours ñun ñëpp ñu toog di xaar ku ci mel ni man maa ngi doon xaar xëy na ndeysaan li nga xamante ne si mooy xew-xew ci dëkk bi maanaam xew-xew bi mooy ñi ngi ci ay ndaw doomu réew mi ñi ngi ñàkk seen bakkan ci loo xamante ne si képp kuy doomu aadama yaa ngi koy yëg ci sa biir xol moo xam nga am fa famille war a amoo ca famille yaa ngi ciy yëg ci sa biir xol ndax nit rek la mën a doon te nit kenn mënu weesu nit. ñu am ci xol boo xamante ne si yàlla rek lañ koy seede waaye ñuy sàlloo ñaan di delloo suñu xol ak suñu xel ci suñu borom te xam ne lu soob lépp mooma ñu yaakaar ni ci loolu lay wax wala yaakaar ni loolu lay pare pour am xaru kanam bu sénégalais yi taxawee ñu dégg ne dafa tas ensemble loolu rafetlu luñ ko tey rafetlu wuñ ko ëllëg parce que moom kilifa la te ensemble ña fa nekk daam liggéey bu leen fa teg am lu leen fa doon xaar naam tas bi bettu ñu waaye séntu wuñ ko woon heure bii. waaw séntu wuñ ko woon heure bii li ko yoon may la def ndaxte bu fekkente ni Benno Bokk Yaakaar mooy majorité ci assemblée te lu ñu bëgg a dugal pour voter ko ñoom ñu contre ko loolu moom li ko yoon may mooy tas assemblée loolu mooy kéem. nekku ne lu la yoon may rek nga def ko ci kilifa war ta wax waxeet. kilifa waru gaaw a réagir waaye kilifa waru topp xolam ak sañ-sañam ak mën-mënam ndax suñu borom bi subxanahu wa taala moo ëpp doole ñëpp te mu ngi dawal ci jaam yi yërmande kon tey nekkul ne dangay naan yoon lii la ko may wala luwaa lii la ko may
war a article nangam lii la ko may kon dakaa war a def déedéet àddina du noonu parce que ñoom daam nu ñu taxawee ba tey yàlla dogal président Diomaye nekk président de tous les Sénégalais kon tey am na loo xamante ni si ñoom ñoo incarné loolu ba yàlla jox leen nguur googu waaye nguur googu am na lu ñu doon dénoncé moo xam ñoom gis-gis ba ñu amoon di ko dénoncé foofu la leen sénégalais topp ànd ak ñoom fal leen kon tey nekkul ni am naa sañ-sañ am naa bëgg-bëgg war a voté naa war nañ ma jox majorité rek warut a tax nga defee nu la neex parce que tey majorité boobu muy dàq ba tas ensemble est-ce que élection yi ñu jëm ndegam soob na borom subhanahu wa taala la 17 novembre est-ce que élection yooyu ñu jëm luñ ko fa ëppale woon majorité duñ ko fa ëppalewaat yàlla rek a xam ndax kenn xamul luy xew suba. kon tey ak lu mun a xew nga dawul yërmande teg say mbir ci lu leer ba nga xamante ne si ëllëg du añ ta du reer waaye yërmande ba bloqué li nga xamante ne mooy Sénégal ndaxte li nga xamante ne mooy budget yi nga xamante ni moom la ñu woote ci réew mi yëpp assemblée lay jaar te bu ko Benno Bokk Yaakaar bëggee bloqué loolu c'est normal loolu moom ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara président moom nee na président Diomaye dafa yeewu askan bi yeewu askan bi bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo fa am majorité di bloqué li nga xamante ne mooy li nga xamante ni moom la ñuy dugal saa su ne ci ay projet de loi loolu moo waral mu tas assemblée te loolu ñu bëri d'accord nañ ci ak moom. loolu politique la ñoom tey dañoo politique dem élection am majorité ba yàlla dogal mu doon ka mu doon tey ña mu fekk assemblée ñoom it dañuy politique am taxawaay teg seen mbir fañ ko war a teg. ndax pouvoir la ak opposition. politique intérêt rek la. pouvoir ak opposition kenn ku ci nekk da ngay xëj ci jëmale si sa bopp. mais ngeen sóor waaye munoon naa gën a rafet. xam nga lu tax mu war a gën a rafet président Boubacar Camara wax dëgg la. xam nga nee nañ président Diomaye dafa yeewi askan bi. xam nga lu tax mu war a gën a rafet. mooy Diomaye ca na muy doxee man la ma gis xëy na ka ne gis ko dañ kaa estimer lan lañ ko estimer. mooy président Diomaye ca la ma gis am na yar président Diomaye ca la ma gis nit ñi bëgg nañu ko. tantaan nag nit munoo toll foofu doomu aadama yi ba pare ngay def erreur loolu mu def erreur la baaxul. baaxul en politique erreur la. kon li nga jàpp moom dafa sauvé ki nga xam ne mooy premier ministre am ci ñàkk a ñëw. waaw mooy erreur bi rek DPG ba pare sacrifier askan bi loolu nga bëgg a wax. dama laa ne le 12 boobu discours am na lenn luñ ci doon séentu maa ngi doon wax ne sànq la xew Mbuur xew-xew la boo xamante ne si kenn ku ci ne metti na sa xol mooy profité ndeysaan di leen jaale képp kuy parent yàlla dogal loolu nattu la mu dal ci sa kaw. waaye képp ki nga xamante ne si doomu Mbuur nga waaye képp ki nga xamante ne si sénégalais nga ak àddina bi yëpp ñu leen di masawu di leen jaal parce que nekk na loo xamante ne si métti na ba fu métti yam ak tali bi accident yu fiy xew ba barki démb accident bu métti bi nga xamante ne si amaana buñ koy jaal Sénégal di ko jaar àddina yëpp waaye rawatina Pikine gi nga xamante ne si bis boobu def accident ba am lu tàq foofu ay doomu Pikine lañ. Pikine gii la oreille bi jógee waaye Pikine gii la oreille bi bàyyeekoo ba li fi xew fa kon loolu lépp dafa nekk fee yoo xamante ne si ñu ngi doon séntu laneen ci président Diomaye ñu ngi doon séntu ci moom laneen ñu ngi doon séntu ci moom deuil national ñu ngi doon séntu ci moom loo xamante ne si mu ànd ak ay membre gouvernement wam xool famille yi nga xamante ne si ñoo loru ci gaal gi mu dem jaale leen masawu leen. xool famille yi nga xamante ne si accident bi mu dem masawu leen jaale leen ñu loolu lañ doon xaar ci moom parce que njiit c'est pas donné n'importe qui nekkul ku ne la ñuy fal wala nekkul ku nekk la suñu borom di jiital diwa ngeen di dem buur yàlla moo koy def ci jàmm. kon tey ak lu mën a xew taxawaayam ak jëfam ñu ngi ko doon séentu ci mu njëkkee. mujjee ci méthode bi nga xamante ne si xewul fenn fu du Sénégal fii te moom mu jaboote ñëpp. léegi daanaka lu ñu mën a jàpp ci Coumba Thiam kon daanaka moom ba léegi mi ngi des APR. muy tey muy suba Coumba Thiam APR des loolu lañ bëgg nga wax téléspectateurs yi mu clair pour ñu close wax jooju. waaw xam nga APR dama fee juddu yaru fi màgg fi jàng fi dox ba ma egsi fii ma egsi. kon nag li la jàpp ba nga mën a taxaw boo geesoo nekk yow sama taxawaay ci APR du lenn lu dul sa Macky Sall monsieur le président de la République mbëggeel la
xool nag lu ca jiitu tëcca lay xew suba nag xaw ma ko parce que nit di nga bëgg nit aussi problème am détail am nga xooli la neen baa nga defi la neen waaye mbëggeel gi ma bëgg son excellence ak liggéeyam ju rafet bu mu liggéey Sénégal liggéey bu rafet la liggéey Sénégal taxawaay bu rafet la taxaw ci sénégalais yi ba yàlla dogal tey mu quitté ci bopp nguur gi ba ñuy naan tey Diomaye boobu liggéey nag dañ ko koy sargali toujours ndax xam naa ne amul benn bés bu asgor di yeewu bu doomu aadama yi di yeewu te duñu tudd turam loolu suñu borom dogal na ko ci moom kon alhamdulilah rabbil alamin waaye nag tudd bi ak sargal bi mooy dañoo juum loo xamante ne ci sénégalais yi loolu seen habitude la dañuy bàyyi ba jaan dem ñu topp ca watit ba waaye seen Macky Sall monsieur le président de la République mi nga xamante ne ci gis nañ fi autoroute Ila Touba gis nañ fi BRT gis nañ fi TER gis nañ fi yoo xamante ne ci ñi meloon ni seen bët dafa fattu waaye dafa meloon ni seen xel dafa fattu ba après la ñuy soog a comprendre kon kooku ñu amoon wallaay xamuñu ko woon ñun ñi ci faroon nag xam ko ba tax na ñu téye ko suñu fukk loxo ak juróom ñun ñoo xam ku ñu doon waaye ku doonul ñun fu ñu waxee rek da nga yaakaar ne suñu baqal la ñu waxee waaye da nga yaakaar ne suñu taxawaay wala suñu bëgg-bëgg la ñu waxee te c'est Sénégal la ñu doon waxal xol la ñu doon waxal waaye jëf ju rafet la ñu doon waxal waaye palmarès ak dëggu ak liggéey gu sell lañ doon waxal. après nag li nit ñi di soog a comprendre ndax far dafa métti ndax foo far rek day yaakaar ni boo waxee da ngaa wax ak sa bakkan te man duma wax ak sama bakkan xaw ma kan waaye man duma wax ak sama bakkan kon tey ki nga xamante ne si moo fi nekk ngala li nga xamante ne si son excellence def na ko fi bu deful lu ne toll baalu deful lu ko sut fa dëgg fa yàlla puso bi bu mu réer ci ay loxoom loolu rek laa koy dénk moom monsieur le président Diomaye Faye. liste bi nga xamante ni daanaka ñu ngi koy xaar ci APR ndax daanaka Coumba Thiam mi ngi ciy xalaat boppam am déet. pourquoi pas liggéeyal parti bi. pourquoi pas bañ a xalaat sama bopp lu waaye di woote des koy nduru di ñun ay ndaw lañu gouvernement bi ñu ko dirigé du ndaw kon ndaw mooy tontu ndaw ñun ay ndaw lañu président na teg fee mag ñi nga xamante ne si amoon nañ ndombal tànk na leen teg fee mu xool ñooñu mu fal defoon ndombal tànk ñooñu seen ndombal tànk lan la ko jëriñ démb lan la ko jëriñ tey ñi nga xam ne nii amuñu ndombal tànk te dëggu te gore te fa dëgg fa yàlla gëm ko mun ko xeexal mun ko waxal mun ko doxal mun ko sonnal mun ko ñaqal waaye nag am base lool ndax base mooy mbir mi bala nga naan naam dañ cay ne ndax nit mënoo ne damay politique am naa ndombal tànk te mënoo gagné président ci base bi waxuñu yooyu politique bu ñu naan politique base moo tax bu ñu naan gaay mbexe moo tax kon damay naan monsieur le président de la république na xool ndaw yi mu investir leen ci liste bi ñu dem taxaw assemblée nationale nu ñu war a taxawee taxawaay bi lan la ci ngor ci légitimité waaye ci dëgg ak ci dëggu doxal kon moom na mu doon doxalee Sénégal ñun ñu doxalee ko noonu à l'Assemblée nationale waaye doxalee lool ko Sénégalais yëpp. coalition bi xew démb tey ban gis nga ñoom. lan bi. coalition bi nga xam ne taxawal nañ ko démb daanaka opposition bi yëpp nekk ci sauf ki nga xamante ni mooy Amadou Ba ñëwul ci li nga xamante ni mooy coalition bi loolu lan nga gis nga. waaye nit ñi moom lu ma la wax rek moment bii ñu toll moment la boo xamante ne si kenn ku ci nekk da ngay xool la arrangé nga nekk ca ñoom ñu taxawal seen coalition te gisuñu fa Amadou Ba mi nga wax ñoom dañuy xool la leen arrangé ñu nekk fa Amadou Ba xam la ko arrangé mu nekk fa. waaw lu ñaanal leen rek ndax kenn ku ci nekk nee naa la Sénégal lañ ne kenn ku ne da ngay xëcc jëmale sa boor. mais Abdou Mbow mi ngi fa woon mi nga xamante ne moo jiite woon li nga xamante ne mooy kii ci assemblée bi. waaw xam nga tey bu ñu nee pouvoir ak gouvernement mu ñooy ànd di doxal ak ña leen gëm ak ña ànd ak ñoom ak ñu nekk ak ñoom waaye tey bu ñu nee opposition man may xëccu kii di xëccu. fa dëgg fa yàlla boo leen mën a ànd booloo doon benn say moo ëpp njariñ Abdou Mbow mun na faa ne kon ni nga ko waxee këyit APR mun na fa safaar sàpp nag Amadou Ba mii nga ne nekk fa mun na fa nekkit keneen ak keneen mun na fa nekkit ndax politique a demee noonu politique pouvoir ak opposition ñi nga xam te ñu opposition ñoom dañuy am taxawaay bu ñu war a taxawee ngir ñoo xam ne ñu bëgg ci pouvoir mu doxee ko bu ko doxeewul ñoom ñu xool ñoom seen pexe lu mu lal ñu def ko. Coumba loo jeexale. sant yàlla julli si sang-sang ñi ko nu ma ko tàmbalee macha allah gërëm leen sant leen ñaanal leen yàlla suñu borom leeral seen yoon taxawal leen
fa dëgg fa yàlla am ci yéen macha allah may leen ci lu kawe seen jot di gërëm am bu baax moom sama nit la lu yàgg loo xamante ne si du tey boobu yii yëpp xew boobu politique gu ma wa ilaa ba may politique boobu am na ci lenn loo xamante si benn activité boo xam ne ci lañ nekkoon xamante fa moom macha allah mu taxaw fa taxawaay bu rafet kon tey bu demee ba créer li ni mel kon damay naan loo doonu taalibeem doo doon sëriñam ci lii mu nekk xam naa ko démb xam ko tey moo tax kon damay naan alhamdulilah di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye sama càmmi naar farid ma lay ñaanal yàlla dool la jàmm dool la sutura sa taxawaay ci département bi rafet na ndax yow yaay mbokkam nday Sénégal macha allah jërëjëf gërëm ginnaaw raay noo bépp nag ak képp ku may déglu macha allah. jërëjëf mi ngi woon noonu vraiment ñu dajaloon ki nga xamante nii mooy Coumba Thiam la di Tigresse de ginnaaw raay moom nag confirmé mi ni wax dëgg yàlla mi ngi des fi nga xamante ni mooy APR ndax wax dëgg yàlla 2008 ba léegi mi ngi ci APR kon APR lay déglu wax dëgg yàlla kon moom lañ dalaloon ci sunu émission bi nga xamante ni mi ngi am ci Oxy 7 TV ñu ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal ki nga xamante ne moo réalisé émission bi muy am ñu koy nuyu baax di ko ziar bu baax a baax di nuyu baax waa gannaaw raay noor yëpp wax dëgg yàlla ndax sunuy kóllëre leen di leen jaajëfal bu baax di nuyu Indu Thiam mi nga xamante ne wax dëgg yàlla sunu jigéen la sunu xarit la di nuyu bu baax sunu yaay Adja Maymuna Thiam di ko nuyu baax di nuyu sunu papa Mbaye Thiam di nuyu ñëpp waaye di nuyu nag sunu xarit muy ki nga xamante ni mooy Moussa Ndiaye di denc Coumba Thiam mii toog di la Tigresse de ginnaaw raay kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax daal ba beneen numéro incha allah rabi ci Oxy 7 TV jërë ngeen jëf merci beaucoup.